waaye yooyu yëpp al aksu tabarruk la ko jëloon waaye jëlu koon aksu taalluq ndax ci tasawuf jël wird dafa am ay étape mën ngaa jël wird boo xam da nga koy jël rek ngir barkeelu waaye mën ngaa jël wird boo xam da nga koy jël ngir taalluq mooy da nga aju ci kooku mooy sa sëriñ nga jàpp ci ab wirdoom ngir bokk ci ab tariqam gannaaw bi nag ci la sóobu nag taalif yooyu mu taalif yëpp taalif mawaahibul xuddus bi nga xamante ne mooy umbul baraahi bu fekkee abonné ko maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi ngir yar gaa yi nga xamante ne ñoo nekkoon ngir mu yar leen mu taalif li nga xamante ne mooy nax ju xadaay la xaaj gannaaw bi lu yàgg a yàgg mi nga xamante ne ak daal xaaj yi mooy ki ko taalif ak téere yu bëree bëri mën nañ cee lim yu bëree bëri yoo xam ne ginnaaw bi taalif na ko waaye dañuy gaawantal ci wàllu googu noonu ginnaaw waajuram nag bi mu faatoo ba mu ñëwaat ba nga xamante ne maanaam dellu si na ci wëram googu mu wër ci la wax nag bayitam woowu mu siiw mooy nag léegi fësal ne moom mu jaddid la leeral ko nit ñi ne man mu jaddid la diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu loolu da koo leeral moom leer wa bihi nu jaddidu l'islam lu dul l'islam mooy li Sëñ Saaliw doon wax lu dul l'islam awma ci defar awma ci yàq jamono boobu loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ndax booba politique bi bëri na buur yi nekk fii tubaab yi nekk fii xeeti ceddo yi nekk fii ak ñeneen ñi nga xamante ne kenn ku nekk daal am na ay statut social yoo xam ne yu amoon la yu wuute waaye statut social yooyu dane man daal nekkuma ci yooyu yëpp man maa ngi ci l'islam diinun si waa islam yi laa yoo xam lu dul islam gërëmuma ko te ci l'islam googu laay fas yéene yeesal waxaat na ko feneen wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami waxaat na ko wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu wax na ko fu bëree bëri fuy weer ne lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu wax na ko ci ay barab yu bëri yu wane ne moom mu jaddid la kon Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne mu jaddid la te mu jaddid bu nekk nag daa war a woo aw nit ñu wuy si ko ca la mi woote mu nekkoon ku amuk dogu koo xamante ne la yàlla di wax ci rabbana wab'athihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim yett yëpp dajee na ci Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo woote bi ndax wa yuallimuhumul kitab xam nañ ne borom xam-xam la boo xam ne jàngal na ay nit ñu nekk ay borom xam-xam lim bind ci taalif ko ci ay téere leeral nañu wa yuallimuhumul kitab borom xam-xam la bu kenn amul sikki sàkka ci ne borom xam-xam la bu won na aw lef wala xikmata li mu wax ci ay xikma bind ko ba léegi dajale nañ xikami Sëñ Tuubaa boo demee jàng ko da nga ko gis ba mu demee ci al xikma lil mi ata illah asakandari ba mu koy bind lam ca feeñal ci ay xikam yoo xam ne ci moom la bàyyi ko day wane ne kii wax dëgg-dëgg mooy borom xikma bi te wa man utiya al xikmata faqad utiya xayran kasiran dëgg-dëgg loolu lu dajee war na ci moom wa yuzakkihim nag loola moo ko taxoon a jug dëgg-dëgg te mooy tarbiya nit ñi sellal seen bakkan yóbbu leen fa nga xamante ne fa la yàlla bëgg ñu nekk fa te fa la Yonent bi alayhi salaam yóbbu woon saxaaba ya tarbiya googu nag mooy taskiya gi dëgg-dëgg mooy woote bi ci la woote te mooy wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim mu daal di nag fesal woote ba daal di koy siiwal ba mu koy siiwal lam wax mooy wa min ajaib ibni abdillahi wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullu waliya sunnatuhu wa saanaha an bida'i bi tabshiruhu xadimahu bi fasda'i bima tu'mar bi an yu'allima almuridina wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsalahu min tahliya li rabbihi mubashiran bi taxliya ci ñeenti wala juróomi bayit yi ci la Sëñ Tuubaa defee déclaration nag ci ne man damay woote daan ne boo demee ci Irwaawu Nadim Sëñ Mat Lamin day wax ne digg bëccëg la mu woo nit ñëpp ne leen koo xam ne yaa ngi ci daara ji Sëñ Mor la fi indi woon wala maa la fi indi da ngay jàngum kese kum fi bàyyi mën ngaa wuti foo ko amee koo xamante ne da ngaa bëgg li ñu bëgg fas yéene dox ci ni ñu doxee mën ngaa toog ndax liggéey wut dana fi am loolu nag mooy woote bi nee na nag woote boobu wooteelu ma ko sama bopp waaye dama ci am ndigal xam ngeen ci yoonu yàlla moom laa doon wax ad-daa'i wal mudda'i al mudda'i ki koy def mën naa bañ a am ndigal waaye woote ci yoonu yàlla ku amul ndigal sañoo koo def ndax ci mbirum yàlla moom lu dul ndigal xewu fa yàlla jëfe lu dul ndigal xewu fa loolu ci bu ma ñëwee ci jeexital yi woote Sëñ Tuubaa bi boo jëfe ndigal ak topp ko ni mu ko indee ci malaayika yi ni mu waxoon ne murid yi seen bàyyi ci diine mooy saxaaba yi
ca sahaaba yi la leen yàlla digaloon mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigal nee na moom da cee am ndigal laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman même malaayika yi ci kanamu yàlla kenn du wax lu dul ne yàlla dalaa jox ndigal kon ñàkk jëfe ndigal moom ci nit ñi la am adduna fii la yam waaye ci yoonu yàlla moom ku amul ndigal du ci woote Sëñ Tuubaa nee na damaa jël ndigal te ndigal la maa ngi ko amee ca yàlla mu jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne bokk na ci kiimtaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ne yàlla woote bi yonent bii muy lislaam yàllaa ko ñagal boppam ñoŋanal ko boppam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun yàlla nee na alxuraan maa ko wàcc te maa koy sàmmal sama bopp yëmul ci sàmm alxuraan dong waaye sunna yàlla nee na maa koy sàmmal sama bopp ndax yonent bi mu nekkee ci sukuraat alayhi salaatu wasalaam dana yow suñu borom nu may def ak woote bi mu ne ko bul ci jaaxle téeméeri at yu nekk dig naa la wàcceel la koo xamante ne mooy yeesal sunna si woo nit ñi jaarale leen ci fañ war a jaar te mooy la nga doon woote mooy mu jaddid yooyu loolu tax mu ne sunnatuhu wasaanaha an bidaa sunna si nga xamante ne yàlla ñoŋal na ko ci bidaa du ci tabbi yàlla moo mën a tabshiruhu qadimuhu bi fasda'i moo bégal liggéey katub yonent bi alayhi salaam muy man Sëñ Tuubaa ne ma fasda' bi ma tuumar nam ko waxee woon yonent bi alayhi salaam ca woote secret ba ca Makka ba mu demee ba mu ko yóbbu Madinatu Munawwara dana ko béralal woote bi fasda' wooteel ca kaw ci li nga xamante ne moom lañ la digal Sëñ Tuubaa nag ci loola la woote lan la woote bi an yu'allimal muridiina ma'an mu jàngal leen lan la leen di jàngal mooy l'islam ju set wicci ju dara kooju waaye di ko jëfee na ko saxaaba yi doon jëfee la nga xamante ne dolli nañ ko ci te bokk ji mu dindi ko ba mu set ndax bi mu ñëwee dane man damaa fekk l'islam mu fagg fënd ba mel ne ka rasmi daarin xadaafa mel ne rëdd woo xam ne dañ koo rëddoon ñu koy pëndal di ko pëndal ba kenn gisatu rëdd wi ma tegaat ci sama tànk rëddaat ko ba mu leer nen naññi ni yoon wi gaa yi yoon waa ngi nii ku bëgg a jaar ci yoon waa ngi nii loola mooy woote bi waaye ndax murid yi dong moo ko tax a jot déedéet mu ne wa man yaqbalu nusha min ahli sama ak képp koo xamante ne da ngaa bëgg lu baax tey nangu ma laabiire la man Sëñ Tuubaa ci woote bi nga bokk yaa ahla barri yaa ahla baxri mawjuuli barri baxri saxaay woote bi du murid yi donc moom woote Sëñ Tuubaa ko yaatu la bu ko yemale ci murid yi rek ku ko umpule nga xamoo li mu woote lu mu doon moo tax nee na yonent bi sa sam bi mën na moo wooteloo damaa jaarale fi ñuy jaarale kuy woote da ngaa war a set bicc ci ay bàkkaar doo am benn tilimi biir doo am benn gàkk bitti nee na moo tax wa annahu awsalahu min tahliya nee na yàlla yonent bi sa sam moo ma eggale ca yàlla ba mu ma fa eggalee nan la ma fa eggalee mooy damaa tahliya damaa ragg ba ma set wicc dindi lépp loo xamante ne ay takk-takk la ci moom ni ko yàlla defalee woon ci alam nashrah laka sadrak yàlla ba mu bëggee def yonent bi ki mu ko def daa xar ab dëndëm dindi jël lépp loo xamante takk-takk la ngir def ko muy sayyidul wujud nee na man Sëñ Tuubaa bi ma yàlla na may def may koy xettale jaam ñi lim ma dimbalee mooy aw sala yàlla da yonent bi alayhi salaam la ma booleel mu raxas sama biir dindi lépp lu ci takk-takk ba noppi nag daan may takkal ay médaille taxliya daan may defal li nga xamante ne moom la ñuy wax taxliya eggale ma ci yàlla ba ma eggalee ci yàlla ràngal ma médaille yi baatin waaw moo tax Sëñ Musaa Ka loolu la koy wax moom waaw yàlla rakkal na la médaille yi baatin loolu nag la ko may mooy fokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarale ndax ci tasawuf nañ bàyyi xel ne murid gii ci tasawuf la bokk te buñ ko bëggee xam wala ñu comprendre li Sëñ Tuubaa di wax ak ni mu koy waxee faww dañuy xam tasawuf dañu am notion yi dañ koy xam taxliya ak taxliya ay baati tasawuf lañ yoo xamante ne lu mënta ñàkk la ci ki ñu defar ki nga xamante ne daa ñëw ngir ñu koy defar faww dañ koy taxliya dañ koy raxas ba mu set wulli ko ba mu nooy su boobaa nag suñ noppee nag daal di koy duy ba mu fees ndax ndab luñ raxasul deesu ci duy luñ bëgg a jariñoo kenn du ko def ci ndab lu sellu moo tax faww da ngaa war a defaru set ci mboolem yi nga xamante ne gàkki xol la ak gàkki jikko boo noppee nag ñu daan lay takkal takkaay ya nga xamante ne moom la ñu takkal gaa yu baax yi nga xamante ne egg nañ te egguwaay ba looloo tax woote bii nga xam ne woote na ko nag ci ñetti tànk la sukkandiku mooy al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi loolu Sëñ Tuubaa leeral na ko fu bëri ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi ba ñett yooyu yëpp jeex loolu foo dem ci midam
da koy fekk mu lay wan ne lii may woote jàppal ne tawxiid ju wér la yoo xamante ne daray bokkaale yàlla nekku ci. jàppal ne l'islam ju set la yoo xamante ne ku koy def ñi nga xamante ne ñoo gën a tënku ci li fiq jàngale ci l'islam ci lañ mën a tënku mën a gis ci ab bët jàppal ne kooka mooy man loola ci laay woote man Sëñ Tuubaa. jàppal ne li may jëf tamit ni may rafetalee ni ma koy jëfee maa ngi koy sukkandiku ca la yàlla ca la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee woon ca xadiisu Jibril ndax ba mu ñëwee Jibril ñëwee dana ko jàngal ma lan mooy liimaan mu wax ko mooy nga gëm yàlla gëm yonente yi gëm téere yi gëm nangam muy juróom benn ponk mu ne ko lan mooy lislaam mu ne ko mooy nga taxawal julli di weeru koor di aj màkka ba ponki lislaam yi juróom mat mu ne ko lan mooy lihsaan mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak dëgg lihsaan te mooy tasawuf mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne da ngaa jàkkaarloo jëmm yàlla ji di ko gis waaye donte sëy ba teguwut ci moom nga jàpp ne yàlla moom mi ngi lay gis murid yi ci Sëñ Tuubaa foofu la leen woo te foofu lañ ko wuy si itam kenn ku nekk ci ñun nag war naa laaj boppam fu mu toll ci foofu ko Sëñ Tuubaa